ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër biñ leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yii kër yu bakkane yii kër yu noflaay yii tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. Mbër maa ngi nii mbër bi day préparé combat bi de Demba doomu ndeyam Zigri tey daa ñëw xam naa ne war a dem entraînement Demba yi noonu tey Zigri daa ñëw mais Zigri xanaa tey da ngeen ñëw jël si Demba fu dem entraînement. Demba tey ganam yi dañoo dem entraînement jox na leen bool Zigri ngi noonu pare seen combat ak aca mbaxal mais Pikine Dakar gars yi tey dañoo ñëw pour jàppale Demba. waaw Zigri. daa ñëw pour jàppale Demba. si combat bi. ci combat bi. waaw ñu ngi waajal combat bi de. ñu ngi koy waajal kay. te loolu. mais Mbaxal nee na Zigri dootul bëre. li tax. maa xam Mbaxal la ñuy. Zigri Mbaxal li mu wax nag. léegi dootoo bëre. Mbaxal nga ne lan. Zigri. ñëw Pikine yëpp indi ko kay mun. mu dus loo leen. waaw. léegi kan mooy bëre yow. man bàyyi naa ma rek. da ngaa bàyyi. léegi daal Demba ngeen di yóbbu daal yéen. mais noo leen waajee combat bi. pare nañ ko de. tey da ngeen ñëw pour jël si Demba war a dem entraînement def ay séance. waaw. kon daal moo ñu jël si sax moo ñu jël si. Demba moo leen jël si gaal tey. gis nga xiiru Zigri bi. loolu mooy c'est la Pikine kon ni ko Ama Baldé di defee ak Boy Niang ak Eumeu Sène. waaw. yéen tey noonu ngeen koy defee. mais lan lañ mën a xaar si bés ba. Zigri ak Mbaxal ëmb Demba. waaw. Mbaxal la am na combat daal Mbaxal la tudd xaw ma. am na combat na waaj am na waaj Demba la daal. lu mu waaj doyul. waaw ma fi yaa ngi koy ñëw. waaw dem leen si biir añi avant ngeen di dem. waaw Demba ngi noonu ak ay ganam tey. de groupement bi commencé na Pikine Dakar
ah kon day wala booy. booy commencé nañ ñëw de Demba ngi waajal combat am. supporter yaa ngi nii. xam nga ku waaju mais Demba. sot yow ko leen supporter. man Demba. Demba rek ngeen di topp. ci loolu. ah gars yi ngi koy waajal. Demba ngi noonu di waajal combat. moo jaaxal. Demba ñëpp la bëgg a xuloo. instant yi xuloo dafa xuloo sa Paate Balla ba Paate Balla interdit ko si kaw. man dafa réew ma baara ndeyam. Paate da ngaa baaree Demba. ay noonu. waaye ci mbaam bi nee na doo bëri. dañ koy. acca champion Demba. bu Demba bëree ba pare. daanu. Demba bëree ba pare. dégg nga naa ko tëgal combat. mais moom kii day préparé Pikine kii day préparé combat nag. day préparé combat yoru xaalis nga ko jëndal leen boisson jox na leen añ kañ nañ naan ndox. ak champion baa ngi pare combat bi. Demba yaa ngi. Zigiri teel ngeen yor seen pigeon yaa ak Demba de. Mudok? Mayonnaise. Moom ngay daal ni moom ngay pare combat Mudok mayonnaise. mais jëndaa mbër mi. su ma yoree jëndal ko. ni ngeen di pare combat metti na kon sponsor yi xanaa ñëwaguñu. am na ku ko war a wéef nii loolu may sonal rek. ah mais gars yi dañoo war a ñëw jàppale Demba si combat bi. Demba daa màggale sarax nii sax. amul ay sarax. amul sarax. mais woo sponsor yi ñu ñëw. am nga bu rafet. Demba gars yi dañoo war a ñëw jàpp si combat bi de. gars yi dañoo war a ñëw jàpp si combat bi. noonu la jëndal waxum dëgg. dégg nga. kañ nga koy may contact Zigiri kañ nga may contact yow. suba da nga koy may contact Demba. ah suba ñëw de.